لن سنتي الذي الغدر إذاك ليلة القدر تسنت ميمونة جرا ما فنك ليلة القدر نن جابك إيدي شغنا مي بدار دار جرمان مي في واليبيت مان مي ndarin ci laylatul qadar nana xamul mom ben bis nana xamul mom ben bis nali muham moy ben bis tamadi laylatul qadar nan xamni soxna may khadim fa khal li kulli sil khadim li anna bintul khadim تيواي ليلة القدر شوغان ما دغلو ما خمان لينتي ميرم لوغان خم خم كون وارما نو حمل لنعم تي ليلة القدر سوكو جيبي مدادره تسو واخي مدادره لوم واخي دان داي دادره يا يونا ليلة القدر يا توبا مني بامبلان تابابا مني أكسان وعمل رمب أكسان يا تلنا ليلة القدر دو تدني كيف من كل دولا ديجي لمن نار تناك دو أخلو خمون ما فنك ليلة القدر ما وات ليلة القدر تيام تام خاسين بوير لا لا يجرون فكوير سيات ليلة القدر غنار لا توكو بامونور دافكو جنداب يبوكو كر شيخ فالو مكان غنغي مبر تي غود ليلة القدر غنار لا توغو بامو نور داف كو شي نداب يو بو كو كر شيخ فالو مكان غنغي مبر تي غود ليلة القدر بي سخنا ما يكسي تي موم تاهو فبنتو بديم شيخ فالو بيام تمام لام غنالي سي الخدر شيخ فالو دال دي كوي دغول ني لپ لوي خيتو ندوال خمال ني دين كو دي امال تي غود دي ليلة القدر ني كو خمال ني لوي غنار داغا كو ويسو رام بخار naga galem dang ko defar ci guddi laylatul qadar moy ray nak ray gilem bawul sab mom bawul mem jangul alquranul karim ci guddi laylatul qadar fonku gi ma waral muraw mbolem digente ku muraw do tu ko jotna ma fi raw ma fanku laylatul qadar guddigi may guddigi gan maymuna toy sang bi gan fanku li gan may tagan ma fanku laylatul qadar fanku gi laylatul qadar mayna ko barke weru kor نمام في بركب ويركور ليلة فليلة القدر يلاني ليلة القدر خير من الف شهر فر شيخ بامبا جوخكو تشاد مفر موي ووت ليلة القدر من مودي جوب دي طالبيم ما واي بيتي غير مهم أبي البريت بقم غنى ليلة القدر
man Abdullah di talube ma way beyti ngir mam ab yol bu reyta begam gane li laylatul qadr maymunatu bintul khadim begalna yalla mi karim begalna saykhina al khadim da fanku laylatul qadr donna fatima bu wer donna aisha bu wer donna maryam bu wer fanku laylatul qadr joxona ab tier al quran ngir baye ba fonkon al quran yalna ko fay ci al quran di barka laylatul qadr yalla fay taw baytam da fay serin modurakam ak seeni dom ak isadam amin ci laylatul qadr kon sono bali yow bali bali lay bolé togu def ci ay boli jox ni yaay demuy xolé day yo soxna maymuna bali bali lay bolé togu def ci ay boli jox ni yaay demuy xolé day yo soxna maymuna bali bali lay bolé togu def ci ay boli jox ndi lay ga muy xol day ga soxna maymu soxna baliya jaraway mbacke balaya jarakañ mo taxit malay baga way mbacke yow da nga farlu soxna baliya ami may mbacke balaya ami may bali bali lay bolé togu def ci ay boli jox ni jaay jamuy xolé lay je soxna maymuna cheikh mustafa non na ma sun ba cherno moy cheikhou bamba mo yaron mam cherno soxna maymuna tul mbacke neena Cheikh Fallou moko wolou won faliya manyou mo am salamatan wafiya may beug tok fi souf mu jox ma ab sis dal ni ma togal yaay ku kenzul sis sa bayaru bay ñor la togi sedele mam rek mam ñami ñu tok di danale ba mu jege jam yi di sakku li mom du do am du talube du mbokku mom cheikh bamba yal nanu musal musal na yakku suni fan tabaral ni yarna nan mana dox tay bañ di sox bu nu xulo mu kaka xex tayak kadi melni mer mbak bunu manal muku dara nan mana dox tay ban di sox bunu khula muka ka khex mbake day ak kadi melni mekh bunu manal muku dara sen bokum talibe abdulhad gey abdulhad sayyi jankatu soxna maymunatu mbake modon leral way diko jotli bëgg talib bu ko dégg muy sax padu aajo talib bu ko dégg nang ñu ñaanal fan bu guddu ande wër numéro téléphone bi nak ma ngi nekk 76 754 45 08 ñu fass ko yéene nak di sant sama bali bu baax baax ndax bi magal gi bi sama may wacce liggéey ba léegi magal gi ñokay fanané ci walum xassida kon ñong koy sant diko ñaanal diko gërëm yalla guddal fanam wër ko barke cheikh ahmed bamba cheikh abdoulaye saygué